Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd ginnaaw bi ñu sant suñu borom tabaraka wa taala di ko jégalu suñu mbooleem rëcc rëcc di ko ñaan itam mu defal ñu alquran karim mu nekk lay dundal suñuy xol nekk itam la ñuy niital suñuy xel nekk la ñuy jàpp dégg nga di ñu gindi ci fépp foo xamante ne fii fu ñu nar a jaar la mi ngi noonu du ko ñaan itam mu julli ci selmal suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xam ne kii topp na ci seen yoon di ci jéem a góorgóorlu ba këram bis penc tax ñi ngi ñaanal mbokk yépp ginnaaw ci loolu mbokk yàlla defal leen tawfiq defal leen tamkin defal leen taysir defal leen tasxir defal leen itam ay jaamu yàlla yoo xamante ne yu ñu nangu la te loolu day dugg ci ak tawfiq mi ngi noonu ginnaaw ci loolu kon mbokk jullit lii am message la boo xam ne bi ñi ngi ko jëmale ci ñi nga xam ne ñi société bi yépp ñooy ña fa gën te loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen ko waxal te yonent boobu nag wama yantiqu anil hawa du waxee bànneexu bakkanam mukk mi ngi noonu yonent boobu moo leen seedeel nit ñi ñooy ñi fi gën ñooñu mooy ñan mbokk jarul sax sa xel di sori ñooñu mooy ñi nga xamante ne jàng nañu alquran ba maîtriser ko ba noppi dem di ko jàngale mi ngi noonu kon jàngalkatu alquran yi suñu soppe yooyu ñooñu nga xam ñooy ñi fi gën ñooñu la ñu jëmale suñu message bii tey mi ngi noonu jàngalkatu alquran bi yow sama soppe xamal ni dafa am lu ñu tudde as-sifaat al-lazima wala as-sifaat al-asasiya ay melokaan yoo xamante ne yi dégg nga ñooy fondement wala ñoom ñooy dégg nga piliers yi nga xamante ne yi yeneen melokaan yi yeneen melokaan yi yépp bu ñëwee ci kaw yooyu lay tege yooyu nag suñ borom tabaraka wa taala moo ko melale ki nga xamante ne ki moo njëkk a jàngale alquran muy sayidna jibril alayhi salaam pour wala leen alquran lépp lu róofoog moom rek tedd ngëneel gii yonent bi alayhi salaatu salaam jox jàngkat alquran yi da nga koy am ndax sayidna jibril ba ko yàlla joxe alquran mu ñëw war koo jàngal dégg nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca la gën ca malaaka yi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam bi ñu wàccee ci moom alquran ci la gën ci yonent yépp gën ci nit ñépp moom alquran bi ñu ko wàccee itam ci guddi laylatul qadr ca la guddi goo gën ci guddi yépp moom bi ñu ko wàccee itam ci weeru koor ca la weeru koor gën ci weer yépp mi ngi noonu bi ñu ko wàccee màkka ca la màkka gën ci dëkk yépp mu ngoo bi ñu ko wàccee ci xeetu ummatu muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la xeet wi gën ci xeet yépp mi ngi noonu kon alquran lépp képp ku mu róofoor rek dégg nga ndax alquranul majid la képp ku mu róofoor rek da ngay tedd moom féete ca kaw mi ngi noonu kon Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam nga xamante ne moom mooy jàngalekat alquran bu njëkk bi nga xamante ne bi ci moom la ñu jëlee référence yooyu melokaanu jàngalekat alquran boobu yàlla ci alquran dafa am ay melokaan yoo xamante ni moom la ko melale melokaan yooyu nag moom la ñu tuddee as-sifaat al-asaasiyya yi nga xamante ne mënul ñàkk ci jàngalekat alquran ba ca njëkk yow sama soppi jàngalekat alquran jàpp ko baax a baax ndax lii loo war a xam la bu baax a baax mooy leeru làmmiñ ak leeru baat ndax nit ki làmmiñam mën naa leer mais baat bi leerul moo tax jàngalekat yi ndeysaan foo leen fekk souvent duñ mën a wax ndànk ndeysaan ndax fuñ toll ndeysaan ña ngay say di wax ci kaw ndax la ñuy wax dafa war a leer waaw ci leer boobu ci ñaari anam baat bi voix bi la muy génne daa war a leer xale bi di dégg bu baax li ngay wax wala ki ngay sax muy dégg bu baax li ngay wax la ngay wax tam muy génn ci saw làmmiñ daa war a leer kon li génn ci baat bi ak lay génn ci làmmiñ bi di jot ci xale bi mu koy dégg muy son bu muy dégg ak ay araf yi muy dégg loolu dafa war a doon lu leer moo tax mu ne wa innaka la tulaqal quran kon ak talaqi ko li ki ba dégg nga amaliya la boo xamante ne bu ñu koy def ki ñuy jox ci boppam loolu dafa war a leer nañ daa war a leer nañ maanaam fi ne ni tey ji boobu machine bi ngay photocopier su fekkee ni encre bi na ci biir machine bi dafa faible da ngay gis ni dina jàllale li fi ne waaye nag bu génnee du leer noonu la mel rek jàngat kon bi ci njëkk ci melokaan boobu mooy nit ki dégg nga la muy joxe jàngalkat bi war na leer baat bi war na leer waaye itam làmmiñam te wala rek la tulaqal quran talqin waaye nag xakim mu ne nag min ladun xakim jàngalkat bi war a nekk koo xamante ne kii day am pédagogie ci ni muy jàngale ndax jàngale yépp jàngale alquran ci gën a jafe ndax lu tax mooy moom ci lim aju mooy ci wàllu mokkal rek la aju jàngalkat bi war na xàmmee lan mooy alfuruqul fardiya bayna talaba alfuruqul fardiya nag buñ ko waxee mooy li nga xam moo tàqale xale yi ci environnement bi nga xamante ne bi ca lañ jóge bii a bañ jóge bii a boobu xale yi fañ doon dund kenn ku ne dëkk ba mu jóge bokkul ak fa moroomam fu mu jóge xale yi itam dégg nga ci lu aju ci seen wàllu âge loolu itam âge bokkul beneen bi xale yi ci seen wàllu capacité ci seen man-man ci mën a mokkal loolu itam bokkul xale yi ñii ci wàllu neexal nga leen di jaarale ñii ci wàllu xupp nangam loolu lépp jàngkat bi da ko war a xàmme xam xel mu nekk fan la koy jaar mi ngi noonu kooku mooy xakim
mooy ni muy def ba mën a jàllale affaire bi ci xikma te dégg nga dara du yëngu mi ngi noonu. kon bi ñaari bi ci topp war nga nekk doon koo xam da ngay am pédagogie nekk hakim boo xamante ne da ngay xam yëpp mbir yëpp da nga koy peeg mi ngi noonu. ñetteel ba nag la mu wax alim mooy lan mooy war nga nekk koo xamante ne kii da ngay maîtriser matière bi nga xamante ne moom ngay jàngale muy alquran karim la ca gën a néew nag waxuma nga xam maanaa yaag tafsir yaag xam-xam yaag déedéet waaye la ci gën a néew mooy wàllu tajwid moom da nga ko war a maîtriser à 100% waxuma 99% waaye à 100% wàllu aju ci wàllu tajwid da nga kooku da nga ko war a maîtriser moom da nga ko war a naan comme ndox waaw da nga ko war a naan comme ndox da nga ko war a maîtriser kon boobu mooy ñetteel ba. ñeenteel ba léegi ci sifaatul asaasiya yi nga xam mënul ñàkk jàngkat alquran te suñu borom melale ko Seydina Jibril mooy nag jàngkat dafa war a doon ku wóor ku ragal yàlla ku wóor koo xamante ne kii la muy joxe loolu dafa war a doon loo xamante ne lii lu dëppoog nam ko jëlee la ndax alquran dégg nga lu ñuy joxale la loo xam da nga koy toxal di ko jox looy toxal di ko joxe nag loolu dafa laaj amaana moo tax mu nazala bi ruuxul amin pour wala ne jàngalkat moom dafa bokk ci mbir yi nga xamante mënul ñàkk ci moom mooy moom ku wóor la moom amul ni idaara moo may saytu amul ni nangam déedéet waaye dafa war a doon koo xamante ku wóor la amin ba léegi bokk na ci melokaan yi nga xamante ne mënul ñàkk jàngalkat bi ci lu gàtt rek mooy nag faaw mu nekk koo xamante ne kii dégg nga day am shaxsiya bu mu doon jàngalkat moo xamante ne day yambar toog ci classe bi nelaw xale yi di ko yëpp nangam waaye itam bu mu doon jàngalkat boo xamante ne bi dégg nga du am caractère xale yi di ñeme ko ba yàpp ko ba yow la nga bëgg a jàlle doo ko mën a jàllale moo tax mu ne allamahu shadidul quwa jàngalkat boo xamante ne bi fu mu ne tag dégg nga ay dongaam ñépp xam ne jàngalkat bi ñëw respecté ko fonk ko waaw mi ngi noonu waxuma nag jël fitu xale yi ba nga xamante ne lay ragal ba yow doo leen mën a defal dara déedéet kon ba ci yow jàngkat alquran ci tënk yi mooy mbir yooyu kon bi ci njëkk mooy faaw li ngay joxe nekk loo xam du leer lay doon faaw mu nekk làmmiñ bu leer baat bu leer beneen bi toog faaw nga am nag pédagogie am sagesse am xikma beneen bi toog faaw nga maîtriser matière bi ngay joxe beneen ba itam nag dégg nga mooy faaw nga nekk nit ku wóor beneen ba itam nag mooy faaw nga doon ko xam tënk da ngay am shakhsiya mi ngi kon yii ci tënk mooy li nga xam moom lañ doon jox suñu mbokk jàngalkat yooyu nga xamante société bi yëpp ñoo ci gën mi ngi noonu donte ne nit ñi tuutal nañ leen waaye xam leen yéen ñi fi gën yéen ñi fi gën kon nag ñu teg foofu suñu baaraam bi beneen jotaay insha allah kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqain axara insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh